tàllal loxo di bëgg ngeen jëme ci yitte guddi la gu ko mat guddi la gu ko mat a mat ndax li may faral di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom du ko bëgg lool mbëggeel goo xam ne neexut a xam neexut a takk bëgg gi suñu borom subhanahu wa taala bëgg rasulullah yàlla rek a xam dayo waaye nag ci biir cofeel googu ko yàlla sopp waaw ci biir cofeel googu ko yàlla sopp tax na suñu borom nangul xeetu Sayyidina Muhammad ay yëfaan yu bare bari yoo xam ne xeet yi ko jiitu woon amuñu ko woon mennum Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo am genn guddi ci at mi soo ko dundalee dundali lu dëppoo ak sunna ñu fay la ca tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak nangam ñu nangu mennum Sayyidina Muhammad ak xeetam ñoo am jooju tawfeex la ko dalaja sunu maam aadama mi abul basar ba ci Sayyidina Muhammad mi nga xam ne mooy xaatimun nabiyyin amul kenn ci diggante bi ku yàlla tawfeex la tawfeex jooja ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam kon nag loolu jullit ñi war nañ ko xam guddi kori mën naa ñëw nga yëg ni yaa ngi ci guddi gu am njariñ loo def ñu nangul la guddi Tabaski noonu guddi Ashura noonu guddi Rajab noonu moo leen guddi yu baax yépp waaye amu ci genn guddi nag boo xam ne li suñu borom dogal ci guddi Laylatul Qadr dogal na ko ci yow jullit bi moo xam jullit bu góor bi wala bu jigéen bi may nañ la ci guddi Laylatul Qadr soo ko dundali ñu dëpp ak sunna ñu wecceel dundal gi juróom-ñett fukki at yu jaamu yàlla te ku ne xam ne fi mu ne nii dund juróom-ñett fukki at sax ci li gën a jafe la bokk ñaari jafe-jafe am na dund juróom-ñett fukki at dafa jafe waaye jaamu yàlla guñ nangu it daa jafe xaw ma yéen a ngi may déggam déet li gën a jafe ci kaw suuf fi mu ne nii mooy dund juróom-ñett fukki at ndaw yu bari ñu ngi dem ci seen ñeent fukk ak nangam yàlla noonu ci yàlla musal ci seen juróom fukk ak nangam yàlla noonu ci yàlla musal fu ñu laal juróom-benn fukk yàlla ñëw akub dogalam jamono moo toll foofu li dund juróom-ñett fukki at di jafe-jafe ak li jaamu yàlla gu nangu di jafe-jafe ñaar yëpp suñu borom yombal na ko xeetu Seydina Muhammad ci guddi Laylatul Qadr tawfeex ji toll noonu nag ab jullit waru koo am mu fekk ko ci kaw suuf ba nag mu tey ñàkk jëme yitte loolu am xel fekkiwu déglu leen tawfeex ji toll noonu laa wax ab jullit waru ko am ba noppi yàlla dogal loola fekk ko ci kaw suuf mu di ko sàggane suñu borom dogal na ci guddi Laylatul Qadr ñaari tawfeex yoo xam ne yu jafe la mooy dund juróom-ñetti fukki at ak am jaamu yàlla duñ nangu nit mën na julli nam gën a rafete te kenn du ko nangul la muy def waaye guddi Laylatul Qadr moom suñ borom nee na maa ko def mu doon guddi gu gën junni weer képp koo xam ne dundal na ko dundal li ni mu dëpp ak sunna ma fay ko ca jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at yu nangu te ku ne xam ne ne googu jaamu yàlla foo ko am ngërëmul yàlla waa léegi ki nga xam ne suñu borom dogal na moom mu ne ci kaw suuf te saa bu guddi gi ñëwee mu jëm ci yitte dundal ko dundal li mu dëpp ak sunna bu ñëwaatee mu defaat ko bu ñëwaatee mu defaat ko ba ni fiy jógee nga xam ne dana dundal Laylatul Qadr at yu bare bare te yëpp bu ci nekk yàlla fay ko ci tuyaabay juróom-ñetti fukki at jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at yu nangu kooku ku ne xam ne ne raw na ak maasam raw na kadibul ne moom am na tawfeex joo xam ne kadibul ne moom amul kon guddi la boo xam ne nañu waaj jëm ci te fonk ko nañu waaj jëm ci te fonk ko ndax mat naa waajal mat naa fonk itam noonu ko dëgmal muy góor ñi muy jigéen ñi ñun ñëpp nañ ci jëme yitte yi dundal ko ngir yàlla te jàpp ci lépp luy tax dundal lii ñuy mën a jàpp ne ndax
bu dundal lii wi jàppandiwut la nga bëgg a dundal mën naa bañ a dund waaye lañ daan def rek insha allah mooy lépp lu dëppoo ak sunna rek ñu ne ca lu wuteeg moom mu sori kon pas-pas boobu fu waay jëm na ko yóbbaale fas nañ yéene am taxawaay bañ daan am fas nañ yéene def lañ daan def luñ ca mën a yokk mu yokk waaye fas nañ yéene dara wàññi ci biir anamu dundalin woowu nag daa am ñetti xeet yoo xam ne bu ci nekk am na njëriñ dundal laylatul xadar ci sam xel lu am njëriñ dundal laylatul xadar ci sam koom mooy ci sa alal lu am njëriñ la waaye dundal laylatul xadar ci sa ruux itam lu am njëriñ la ñett yëpp nag ñun ñëpp na kenn ko ci ñun fas yéene dundale laylatul xadar ñett yëpp xel mi ci lañ nekk nii mooy noo ngi wate réunion góor ñi ñëw jigéen ñi ñëw masha allah ñuy diglu lu nu amal njëriñ loo xam ne buñ fi jógee mën ko sàmm loolu lépp ci xel la bokk kii ne nañ def nii nañ baas ndax nit ñi am lu leen tiim nañ togg ndogu ngir ñi fi teew kenn bañ a jàmbatu xiif nañ ay naan yu sedd ngir buñ ndogoo mën ko caa teg nañ wut naan yu tàng ngir baax bi kenn bañ a gëmmentu nañuy jàng xasida nañ leen diglu nañ leen nangam yooyu yi ngay dégg ñu koy lim yëpp dundal laylatul xadar la ci am xel te lu am njëriñ la ki koy def tuyaaba ju rëy lañ ko ciy fay geneen anam gi mooy dundal laylatul xadar ci sam koom te mooy la ñuy laaj ngir yàlla nga nangu koo joxe ngir yàlla te képp kuy joxe ngir yàlla doo ñàkk mukk ngir yàlla waaw ndax la ngay joxe yàllaa la ko jox te yàlla bu la joxee nga jox mu joxaat la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu lu ko may wa huwa xayru raasiqiin yàllaa yor wërsëg mooy wërsëgale itam kum jox wërsëg nag nga jël wërsëg wa delloo ko mu sant la yokkal la lam lay sante mooy yokkal la nga ko jox dala koy delloo ba noppi nag barkeelalal la ko boo joxee benn ngir yàlla yàlla jox la ñaar ngir yilla ji mooy da nga joxe ngir yàlla kon la nga joxee tax yàlla jox la kon joxe ci xeeti bis yi nga xam ne bisi sunna la am na njariñ sëñ Basiru mii nga xam ne moo ne ci kanamu liggéey bi ci ndigalu Seex Mamadu Muntaxa at mi ma ko njëkk taxawuloo nee na ma woon yàlla dogal na day mënoon na ma jaayante Sëñ Tuubaa mboolem li ñu ci def lépp ma defa ko ci sama bopp waaye nag damaa xam njariñul joxe sa alal ci xeeti bis yu mel nii njariñ loolu dama ko xam te bu ma soñoon nag ni ma ko yéene saa bopp noonu la yéene mbooleem ku muy teg tànkam mu am ci njariñ loolee te jëpp mu ne kenn mën a caa lu ne dañ caa def la nga def rek dañ caa sonn bu ma soñoon ñëpp gis ci seen bopp ñëpp dugal seen loxo donte ab dërëm wala juróomi dërëm wala fukki dërëm wala téeméer nga joxe sax nga joxe ko ngir mën a bokk te ñay jariñu ca tuyaaba ja ndax ku deful dara du mën a am dara ku deful lenn doo am lenn bu yàlla day fay jëfee doo am dara kon bëgg ñëpp jariñu moo tax laaj bii nuy laaj lii nuy ay teg ñu di ko laaj lépp bu dajee ñu boole ko ci yëngu-yëngu yi nga xam ne moom la ñu ñëwee ci bis ba def ci lii ak laa ak lële ngir nit ñi rek kon yow mi nga xam ne dundal si nga laylatul xadar ci sama xel waaye dundal si nga ko ci sa alal parce que ku yéenee dundal itam nag ci sa ruu te mooy di jàng alquran wala jàng xasida wala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala di jéggalu yàlla wala toog di diglu ñiy jàng lu ci ne yaa ngi dundal laylatul xadar ci sa ruux loolu nag boo ko fanaanoo ba bët set boo ko yëgul suñu borom jàpp nalal na fi yow dund juróom-ñetti fukki atam nangam yoo xam ne da nga ko booleeg di jaamu yàlla guddi yi di fanaane nafila ak di yendoo koor jaamu yàlla bu toll noonu kenn xamul nu mu toll genn guddi képp la yàlla may nga mën ko am ci at mi te mooy guddi laylatul xadar kon yàlla na ci yàlla yóbbu ñu caa jàmm te mboolem lu ci dafa ñu ci ay tuyaaba suñu borom defal na ci tawfeex kon guddi la bu am njariñ bu bokkut ak genn guddi nag wenn weer képp ci lay am muy weeru koor bu jàllee mënatu koo gis ci yeneen weer fenn la fa nekk it te mooy ca fukki yu mujj ya kon ku yàlla dimbali ba mu fekk la ci kaw suuf war ngaa góorgóorlu baax jëme ca yitte ngir bala ma laa rëcc te xamoo fii lay fekkaat rek bala ma laa rëcc taxawaay bi nga ci war a am nga am ko ja bu la fi fekkaatee nga amal
sa diiru dund bépp ngay ne ci li nga war a nekk rek loo ci gën a nekk muy gën a baax di la gën a amal njëriñ bu la fi fekkati dem yow nga xam ne yow defoon nga li nga war a def ba jaaw rek waaye mu fekk la ci kaw suuf nga sàggan lool tëdd di ko nelaw wala lañ koy dundale amu ci lenn loo xam ne yow dugal nga ci sa lenn bu ñuy laaj xalaat doo joxe xalaat bu ñuy laaj am koom alal nangu woo joxe bu ñuy dundal ruu yi nangu faa teew loolu dara jëru ko ci kaw suuf adduna ngi ci biiram jëru ko ci ab jullit muy sàggan ba ñett yëpp di ko daw kon yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm te kenn ku ne ci suñu borom jàpp na ci yow koom moo ci mën a feeñale sa yéene ni nga ko bëggee te loo ci def nag yàlla nangul la ko dërëm bu ci nit dugal rek yàlla na ko suñu borom gërëmal te nangul ko te laqal ko te yaawa jaag yiw fu yàq yëggut te yàgg na ko man la yàgg na jëfal tax noonu ko dëgg ma la insha allah loolu ñuy wax ci njëlbeen gi rek mooy li ci nekk na ko ñëpp bàyyi xel parce que yéene waajal bu baax a baax